Assalamu alaikum. Mbokk yi noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di massawu, noo ngi dellu si di yëkkati suñu kàddu ngir xew-xew bi am tabarakallahu mu di loo xam ni kaw asamaan la jóge te wolof yi dañuy wax ni lu defu waxu lu ay di njàmbat. ñu dellu si rekk di nangu dogalu borom bi ci ñun, waaye itam ñu di ko ñaan ndax Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu dafa waxoon ni jaam warula ñaan boromam ba rusati koo ñaan fekk mu koy soxlaal, war na ko ñaan li mu soxla. sunu ñaan yépp nag ci jamono yi ñu toll mucc ak muccule la. waaw sëñ Cheikh Tidiane Sy moo daan ñaan yal na nu yàlla defal wér ak wér la, mucc ak muccule, waaye ca la ñu toll di ko ñaan borom bi. ñaan gi it dañu koy boole ak exercice su médecin yi ci dugal seen loxo. lu tax? parce que yàlla leen cërale def leen ñu représenter la conscience universelle. kon seen place ngi ci nanu tàmbali. waaw que yàlla ruus na sàkk doomu aadama te du ko protéger. jamono bu nekk damay wax ni àll bi garab yi ci daan sax daan dogale jàngoro yi ba duñu agsi ci nit ñi, walla bu ñu agsee ci nit ñi na mu waroon a mettee du mettee noonu, ma ni garab yëpp dog nañ leen ba jàngoro bu jóge ci dafay agsi directement. kooku war nañ ci jóg ak ay pexe, seet nu ñuy fexe ba garab yooyu ñu bàyyi leen fi. bi ci des mooy yàlla moo xam yaramu doomu aadama. médecin yi def recherche ba lu ne ñu xam fa nu koy tëral ak nañu koy faje, yàlla ni kon ñoom la def ñu nekk la conscience universelle. waaw moo tax bu la médecin ne bul woor, boo wooree lu la ca dal yaa ko teg sa bopp. te sëñ Cheikh Tidiane Sy yebal na ma ba tàyyi ci malade bu mu dégg ni daf feebar mu laaj lu ko jot, ñu nit ko dañ ko tere woon koor mu woor, mu ni ma demal wax ko ni ko nekkul ci dëgg, bu ko médecin bi teree na bàyyi, ndax yàlla leen sagal ñoom médecin yi. kon ñu boole pexe ak ñaan, parce que pexe dafa am fu mu yem mais ñaan amul fu mu yem. parce que li la jaaxal nga teg ko ci loxo borom bi, yàlla dara tëwu ko. waaw kon ñu ñaan ko mu woyafal. waaw mu woyafal ndax itam kenn du ni nit ñi jaaxle wuñu, nit ñi jaaxle wuñu te amuñu benn refuge bu dul dellu ci seen borom. te sëñ Cheikh Tidiane Sy daf daan def ñaare bu tàggee tegaloo, xam ni di nga xëy bëccëg ñu tàggale ñeenti nit, ci ëllëg sa ñu tàggale juróomi nit, dafay wax ni teenu ñaan borom bi mu ëff loxoom tuuti ndax yépp dal. waaw bu ko defee di nga toog diir dootoo dégg loolu. fa tabarakallahu yàlla nag yi mu am yépp ñu di ko obéir, kenn moo ci gën a dëgër bopp muy doomu aadama. waaye ngelaw du weranteeg moom, ndox du weranteeg moom, safara du weranteeg moom. lii xew ñuy wax ay virus dafa bokk ci junudam yi, yooyu yépp ay régime am lañu. waaw bu doomu aadama obéirul ñoom dañuy obéir borom bi, duñu hésiter. waaw innal insana li rabbihi lakanudun wa innahu li hubbil xayri la shadid. waaw yàlla reconnaître na ni doomu aadama ku ko gën a dëgër bopp amul. reconnaître na ni doomu aadama intérêt personnel am moo ko gënal mu obéir boromam. kon nag ñu koy ñaan moom yàlla di toroxlu, di ko ñaan mu xam ni
mënuñu nekk lu dul jaamam mënul nekkit lu dul suñu boroom waaw Cheikh El Hadj Malick nee na ñaari baat rekk lay xaar ci ñun ñu ni ko ñu wax ko ni ko iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in boo ko waxee rekk jubóog moom li ci des ñu tàllal suñu loxo boole exercice su médecin yi booleeg ñaan nag ci borom bi bu ñu xeeb ñaan waaw Indonésie ñi ngay wax ni xeebuñu li médecine di def waaye nañ ci boole ay ñaan associé ci borom bi te it Sénégalais dafa am loo xam ne dañ ko xam ci moom mooy ñaare bu waxee rek teg ci incha allah ma ni feeg yàlla di bokk dara yàquwul waaw waaye lii nag li taxoon ma wax ni dama cee tiit ma waxoon ni j'ai peur et je suis inquiet li ma tiital moo di du feebar bi waaw parce que feebar bu nu mënul a faj amul waaw benn feebar rek la yonent bi wax ni kenn mënu koo faj te moo di nga ñaaw njort waaw boo ko xasee ba def condamné nga sa bopp pour toujours waaye bii feebar nag yàlla rek moo ci mën dara waaw kon nag ñuy ñaan ko moom mi nga xam ni junuut yi moom la ñuy déglu ñu ñaan ko mu woyefal ndax nit ñi jaaxle nañu te moom rek la ñu am ñu di ko ñaan ci barke mag ñi Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu inni daawtuka daa xawfin fa xud bi yeddi yaa jaacil al xaali bayna al kaafi wa nuuni waaw li taxoon nag ma ne j'ai peur parce que damay ragal nit ñi feebar bi fàtteloo leen seen borom bu amee rek musiba am waaye fekk ñu koy fàttaliku di toroxlu ci kanamam di ko won ni moom rekk mën na koo teggi dimbale nu ci mbaaxam ak kattanam ak mën-mënam ak barke leeru yonentam bu tedd bi ak magam ñu baax yi ñu nu booleel ñu nekk suñuy kilifa ci wàllu diine ñi ngi ñaan yàlla mu gën a woyefal ndax Cheikh El Hadj Malick dafa waxoon ni ragal yàlla du tax mu ñaan gàtt fan bu sañoon gudd fan di jaamu boroomam rekk muy nangu loolu la waxoon ñun tam kooku ñi ngi koy ñaan ci mbaaxam ak kàttanam ak mën-mënam leeru yonent beeg barkeem leeru mag ñu baax ñi nu am ak seen barke mu woyefal parce que yomb na ko mën na ko tegg ci lu matul 24 heures ñi ngi ko koy ñaan loolu lañ ni woon rek ñu fàttali leen ko wax leen ko ngeen muñ waaye ngeen obéir itam recommandation yi leen médecin yi di jox waaw comme ñoom ñoo xam yàlla sédd leen ko mais luñ leen wax ni def leen ko waaw bu ko defee la ca des yëpp ci diggante borom bi lay doon ak jàmmam waaye lu leen médecin yi wax rek def leen ko wax naa leen di ñoo symboliser la conscience universelle yàlla leen ko sédde luy rek lañ ni woon ñu fàttali leen ko xam ne ñi ngeek yéen ci biir ñi ngiy ñaan waaw mais bu leen xeeb seen bopp waaw yéen tam ñaan leen waaw bu ñëpp yuuxoondoo yàlla wallu waaw parce que moom rek moom boobu bu ñëpp yuuxoondoo mu wallu kon nag yàlla na nu wallu ci sunuy ñaan woyafal ñenu jot a wax ni dañ leen gis ñu nekk positif yàlla woyafal mën na leen faj lu mu mënul faj amul tabaarakallahu yemale ko fi ci biir yemale ko fi ci biti yàlla na yàlla yokk leeru yonent bi yàlla yokk leeru magam yu baax yi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam